bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokki julli di ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bi di njàngale mag ñi ba tey rek ñoo ngi ci sarti ngëm bi jàngal nañ leen ci leçon yi jàll gëm yàlla ak naka lañ koy defee bi jàll ñu waxtaane woon nan la ñuy gëmee malaaka yi ak yi aju woon ci ni nga leen di gëmee ak yin bëgg ak yi nga xam ne moom la ñuy wattandiku. ñu ñëw ci ñetteelu tomb bi maanaam mu bokk ci maanaam rukun min arkaanil iman te mooy al imaanu bil kutub mooy gëm gi nga xam ne moom la ñu war a gëm téere yi nga xam ne moom la yàlla wàccee ci yonenteem yi nga xam ne ñoom la tànn te yónni leen. yàlla dafa wàcce ay téere ci ay yonent yoo xam ne kenn xamul seenub lim nam toll ci li wax boroom xam-xam yi wax mais léemub téere yooyu xanaa am na yuñ ci xam ci maanaam lim waaye ci dëgg-dëgg am na ñoo xam ne nee nañ kenn mënta lim téere yi ak seeni tur. li ci mën a xaw rek Sëriñ Tuubaa moom indi na ci téereem wax ne neen limub téere yi téeméer la ak ñaar fukk. waaw téeméer maanaam ak ñeent xaddun la wax téeméer ak ñeent ñooñ la yàlla wàcce ci ay téere mu daal di wàcce maanaam mu wàcce fukki téere ci ki nga xam ne maanaam moo di yonent yàlla aadama suñ borom wàcc na ci moom fukki téere ci sa doomi aadama la suñ borom wàcc na ci moom juróom fukki téere yonent yàlla idrissa suñ borom wàcc na ci moom fanweeri téere yonent yàlla ibrahima yàlla wàcc na ci moom fukki téere yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag moom lañu wàcce ci moom alxuraan tawreet ñu wàcce ko ci yonent yàlla Muusa injil ñu wàcce ko ci yonent yàlla Isa zabuur ñu wàcce ko ci yonent yàlla Daawuda. léegi nag gëm na téere yooyu suñ borom moo leen wàcce ci ay yonentam gëm gi nga koy gëm loolu dafa bokk ci sarti ngëm képp koo xam ne weddi na ne téere yooyu jógewuñ ca yàlla kooku ab yéefar la maanaam weddi na yàlla. gannaaw boo gébee wàccuk téere yi tamit nga gëm la nga xam ne moom la téere ya làmbool mooy la nekk ci biir téere da nga koy gëmaale tamit. léegi nag borom xam-xam yi dañoo def ay maanaam teqale téere yi dafa am téere yoo xam ne alxuraan da ko ñëw tudd seeni tur leeral ko nga xam ne kooku dañ koy gëmin woo xam dañ koy ci ràññeele lay doon ak ta'yin maanaam loolu lu ci mel ni ki tawreet ñëw na ak injil ak zabuur ak maanaam alxuraan yooyu ñëw na ci alxuraan suñu borom lim seeni tur am na yoo xam ne tudd leen ni nga xamee ne am na ci yonente yi ñoo xam ne dafa nettali seeni xisa te tuddut seeni tur am ñoo xam ne maanaam nettaliwul dara ci ñoom benn yonent rek lañ wax ne moom la suñu borom tudd ci alxuraan te jaarul ci turam maanaam te mooy yonent boobu nga xam ne moom la alxuraan wax naan wa qaala lahum nabiyuhum inna ayata mulki maanaam ca xisab Taalut ak Jaalut kooku rek nabi yu la fa alxuraan wax te indiwul turam borom xam-xam ne wóote nañ ci jëmmi aw turam ñi ci des nga xam ne ñaar fukk ak juróom lañ alxuraan tudd na seeni tur naka noonu tamit téere yi am na ci ñoo xam ne suñu borom tudd na ko am na yoo xam ne tudd ko. li nga xamee ne daf ne minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk ni mu amee ci yonent yi noonu la amee ci téere yi buñ demee ci maanaam alxuraan suñu borom fi muy nga xamee ne da koy indi ngir wane na gëm téere yooyu dafa war nga xam ne képp ku leen weddi nga yàlla tey jii bokk na ci suñu borom fi muy wax naan qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbaati bu dee ci wàllum xafsu ngay jàng wa ma utiya Muusa wa Isa wa ma utiya nabiyuuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun suñu borom dafa wax ne gëm leen téere yi nga xam ne moom la yàlla wàcce boobu dañu wax yahud yi ñu wax loolu wax ne téere yi yàlla wàcce ci ñoom gëm nañ ko ak téere bi yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Ibrahima ak yonent yàlla Ismaila ak Ishaq ak Yaqub ak maanaam seeni sët ak li nga xam ne moom lañ wàcce woon ci yonent yàlla Muusa ak Isa ak yonent yi nga xam ne maanaam ñoo leen jiitu woon te jële woon yoroon téere yoo xam ne lépp ci yàlla la jóge loolu da ab jullit da ko war a gëm fas ko ci xolam moo tax beneen aay wax na ne laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birru man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina suñu borom nee na ak mbaax nekkul rek ci di sëgg ko siggi mooy di julli ak di jublu penkook soowu waaye mbaax ci lim nekk mooy da ngay gëm yàlla gëm bis bu mujj ba gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yonent yi kon pour sa ngëm yàlla mat faaw nga gëm téere yooyu
léegi nag boroom xam-xam yi dañoo wax ne bu dee ci gëm gi moom da nga koy gëm waaye nag ndax gëm la nekk ci biir téere yi tamit da nga koy def waaye ndax da nga koy jëfe ba xam téere yooyu la nekk seen biir day war nga jëfe ko yow wala déet. xadis moo ñëw leeral loolu daan ne la nga xam ne moo dëppoo ak diine lislaam ca nekkoon ca téere yooyu moom nit ki da koy gëm maanaam di ko jëfe di ko appliquer. nekk ci wa katabnaa alayhim fiihaa mooy googu suñu borom di nettali naan ci tawret lam daganoon ci tawret atte woon ko te mu indiwaat ko ci alxuraan wa katabnaa alayhim fiihaa anna nafsa bin nafs ba aayee jeex loolu ci tawret la newoon te ñëwoon ni ci alxuraan dëppoo ak moom kon loolu day war ab jullit daal di koy appliquer di ko jëfe. naka noonu tamit li nga xam ne dafa ñëw ci alxuraan te maanaam doon loo xam ne te li nga xam ne dafa ñëw ci téere yooyu te wuute ak alxuraan xam nga bii mooy bi mu dëppoo ak moom kon da nga koy jëfe bu dee dafa wuute ak moom nag bu boobaa kon doo ko jëfe. lu mel ni ki suñu borom araamal gi mu araamaloon ci yahuud yi maanaam lekk lépp loo xam ne ci xeeti maanaam juru kër yi laak lépp lu am ay wewek xeet yi demee noonu yooyu moom bu dee ci ñoom la ko yàlla araamal waaye ëraamulu ko ci jullit ñi yooyu moom du tax nga daal di koy jëfandikoo. li nga xam ne nag dafa ñëw maanaam dëppoo ak alxuraan wuutewul ak moom maanaam dafa ñëw rek doon mbir moo xam ne dafa ñëw rek tege nii kenn mënta wax daa dëppoo ak moom wala dafa wuute ak moom ñenn ñi nee nañ loolu dañ ko war a jëfe ñenn ñi nee nañ loolu kenn waru koo jëfe waaye lu ci mën a am rek moom gëm gi moom faaw lu war lay doon. bokk na ci firnde yi tegtale ne téere yi gëm yi nga xam ne ñoo wàccoon doomu aadama yi dañ ko war a gëm mooy fi suñ borom ne yaa ayyuhal ladina aminu billahi wa rasulihi wal kitaabi alladi nazzala ala rasulihi wal kitaabi alladi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri faqad dalla dalalan baida. mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla gëm yonent yi gëm téere yi waaw boobu def sax foofu dafa joxe fi'lu amr dana yéen ñi gëm leen yàlla ak yonent yi ak téere yi maanaam téere bi njëkk a wax nag mooy téere bi wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tamit wal kitaabi alladi anzala min qablu ak téere yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon yépp ab jullit da ko war a gëm. mu daal cay teg ne képp koo xam ne weddi nga yàlla wala malaaka yi wala téere yi wala yonent yi wala bis bu mujj ba kooku weddi na maanaam réer gu sore kon maanaam gëm téere yi moom pour nit ngëmam mat faaw mu xam ne loolu lu am la. bu dee ci xadis bi tegtale ne maanaam gëm téere yi ci imaan la bokk mooy xadisu Seydina Jibril bi mu ñëwee fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu toog mu ñëw di ko laaj. bokk na ci yam ko laajoon ba mu naan ko fa axbirni anil imaani mu ne ko xaala an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wa tumina bil qadari xayrihi wa sharri. ba mu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maanaam bi mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax boobu Jibril dafa ñëw yore melokaanu doomu aadama mel ni ku xamul ñëw di laaj yonent bi ne ko lan mooy maanaam sarti ngëm. yonent bi daal na ko da ngay gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yonent yi gëm bis bu mujj ba gëm dogal bi moo xam lu neex la wala lu naqari wala aw yiw wala aw ay. kon loolu day tegtale ne maanaam ba tey gëm téere yi ci maanaam rukun min arkaanil iman ci la bokk. léegi nag ci biir xaajale googu ak leeral dafa am yoo xam ne alxuraan dafa jaar ci seen tur lu ci mel ni ki tawret suñu borom wax na ci alxuraan ne inna anzalna tawrata fiha hudan wa nuur. suñu borom dafa wax ne moo wàccee tawraat mu nekk njub goo xam ne day jubale te nekk ak leer. tawraat yàlla mi ngi ko wàcce ci yonent yàlla Musa gannaaw ba mu ko musalee ci Firawna ak i ñooñam ci la wax suñu borom ne ko dama bëgg nga jox ma téere boo xam ne dama ciy mën a jàngal sama nit. suñu borom daal di koy wàcceel tawraat mu daal di commencé di ci àtte ay nitam kon loolu mooy tawraat bi wàcc ci yonent yàlla Musa. kon bii bu ñëwaatee danañ jàll ci yi nga xam ne ñooy wàcc ci yeneen yonent yi ci gàttal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.